yaa ngi ah. ay la sa passe. ñaari yëpp laa leen joxoon yóbbul micro yi yóbbaale waaw sëñ sëñ yéen po saag nga jox ma leen saag bee suñu saag non bu ndaw ndaw gën a ndaw boo tàkkal garaaw bàyyi bàyyi pardon ma ñëw micro la deux personnes rek. ñëpp. kan ngay wax xool xam nga yow kii wax wala na ñëw nañu mën na rek ñëw
On démarre. On démarre. Gars, c'est que non. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mbokki julit yi mbokki Sénégal ñoo ngi leen di nuyu bu baax leen ziaré di jital ci nuyo bi ak ziar bi Serigne Mountakha ko ñaanal mu yàgg lool te ànd di ko ñaanal njaboot Serigne Touba yépp waaye di ko ñaanal kilifa diine yi nekk ci Sénégal yépp ñu bokk ci diine di tam ak bokk yeneen diine yi ñaan Sénégal yi nekk ci réew mi ak biir réew Sonko fee mu nekk suñu borom gaaw fa jële inshallah rabbi ak suñu candidat Bassirou Diomaye Faye ak mbokk dëtt nit yi nga xam ne di ñaanal ñi nga xam ne ñooy way dawli ñi nga xam ne seen bakkan des na ci combat bii di doon depuis aussi ñaan ñi nga xam ne lor nañ ci am nañ ci ay gaañu ñii nekk hôpital yi ñii di faj suñu borom delluwaat leen seen kattan ak seen wér ginnaaw loolu comme ni leen ko joxe woon dig daje ci lancement bi ñu amoon bi ñu defoon keroog tey ñu ne le 28 la ñuy def lañ koy fermeture bi xam ne moom moo jëm ci levée de fonds bi ñuy def coalition président comme ni ko xam ne Pastef bu baax lépp liggéey boo xam ne Pastef woote na ko ñoom dañuy nekk ci kanam nekk digg bi nekk ci ginnaaw kenn du leen ci man moo xam levée de fonds la moo xam massification la moo xam communication moo xam bépp taxawaay boo xam ne li ñuy wax don de soi pour la patrie mooy joxe sa xel joxe sa doole joxe sa xam-xam joxe aussi sa alal yooyu yëpp li jot rek Pastef Touba du des ginnaaw ci loolu la ñu doon rendez-vous nag tey egsi nañ ci incha allah kon ñu fas yéene dugg liggéey bi comme ni ko baaxoo defee ñoo ngi aussi remercier di sant le coordinateur muy Serigne Cheikh Thioro Mbacké ci liggéey bi nga xam ne commencé na ko ak Pastef
ba liggéey bi egsi fii tey ba nga xam ne président Ousmane Sonko ak waa Pastef yëpp xam nañ ne militant yi nga xam ne ñoo Pastef ëpp ay militant wala Pastef bureau bi nga xam ne moom la àndal comme bi si Babacar Sarr Baye Djili Gueye mi yor communication ak Moustapha Gueye adjoint ak ñi nga xam ne ñoo nekk communication ku mel ne Pape Moussa ak waa i Pastef seen coordonnateur Cheikh Moussa ak adjoint tam Soxna Diarra ak waa Pastef yëpp ak waa musique jigéen ñi ci ginnaaw ci ñi def Fat ak adjoint tam muy Soxna Ami Kunta ci aussi waa JPS seen taxawaay ci boobu ba léegi liggéey bi ci kanam ci ginnaaw ci digg bi yëpp ñoo ci nekk ñu leen remercier ci Madiaw Faye mi nga xam ne mooy coordonnateur Touba mais aussi mooy coordonnateur départemental ñu gis liggéey bu am solo mi def ci au niveau départemental ñoo ngi koy sant bu baax di ko gërëm di gërëm waa JPS yëpp noonu la ñuy sant aussi waa Modap ñoo ngi leen di sant ñoo ngi sant aussi bépp kuréel boo xam ne ñu ngi passé di ànd ak Serigne Cheikh ak coordination liggéey bi ñu leen di remercier ak ci Serigne Cheikh Thioro Mbacké kon li ñu def mooy tàmbale liggéey bi ndax xaw nañoo yéex a démarré ñu am quelques réglages yu ñu doon def kon dañuy commencé ak muy waa musique nga xam ne duñ dugg rek du am xorom du neex kon ñoo ngi leen di présenté ñi nga xam ne ki nga xam ne moom mooy seen honorable député soxna Fatma Mbodj mi nga xam ne moom moo jiite musique bu Touba di def nañ ko kon soxna Fatma Mbodj à la parole. bismillah yonent bi di sant Sëriñ Tuubaa di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mu yàgg fi te wér ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp di jiite si nuyoo bi le coordonnateur Serigne Cheikh Thioro Mbacké waaye di nuyu tamit waa section communale bu Pastef bu Touba yëpp amul xaaj yi amul seen ñëpp ñoo ngi leen di gërëm di leen sant di sant mouvement yëpp ñun waa mouvement jigéenu Pastef na muy Mojib bu Touba dañu ñëwoon jébbale suñu liggéey ci biir loolu nag maa ngi beral sant jigéen ñi ndax levée de fonds bi ba ñu ko wootee ba léegi ñoom ñëpp kenn ku ne yaa ngi si def sa yéene joo xamante ne nii defe nga ko ak xol waaye defe nga ko tam ak yéene ju rafet joo xamante ne sa engagement rek nga ci wone bañ ne tamit cotisation yi fañ ko fixé woon wax dëgg yàlla mboolem responsable yi nga xam ne ñu ngi ci dinañ leen beral sant waa bureau exécutif ñoom ñëpp ñëw nañ ci ak doole def ci seen kéem kattan. ñoo ngi sant tamit ñi nga xam ne peut-être yéene woon nañoo def te mënuñu def ndax mën naa am jamono naqari mais ñu ngi sant ñëpp ndax kenn ku ci nekk rek boo mënoon da nga def lépp loolu lay sa doole ak sa yéene nag def nga ko kon mënuñu leen ci ñàkk beral cant di sant commission finance bi nga xam ne tegoon nañ ko te trésorière bi nga xamee ne mooy Aji Seck ñëpp beral ko ngërëm ci ni mu koy laajee ko ak dal laajee ko ak noo xamante ne kenn jëppiwu ko te itam xaalis joxe ko dafa metti kon boo ko dee laajee noo xam ne kenn jëppiwu la loolu ñu ngi la ci sant bu baax la trésorière Aji Seck ak ñi ngi ko àndaloon la chargée de communication muy Khady Babou ak Aji Khady Niang mi nga xam ne mooy seen commissaire au compte ña doon joxe itam la ñuy joxe seen xol lañ ko yëkkati seen alal la ñu joxe ko ci yéene joxe ko ci mbégte foo mu jógee yàlla na fa yàlla defaat lu baree bari te mu barkeel ñuy joxe nag joxe bu ànd ak yéene bu ñu sañoon joxe lu raw loolu noonu ci biir joxe bi tam am nañ ñoo xam ne lañ sasoon dañ ko dépassé def ci lu kawe njort loolu it jar nañu sant jërëjëf ndax bu leen neexoon ñeem rek ca lañ lay sant sa waaye tam yéene ju rëy moo tax ak jàppale coordination bi tax ñu def lu rëy Khady Sow mënu ma ko ñàkk tudd ndax joxe na ci 500000 kon faaw moom tam ñu tudd jëfam jooju te xam ne yéenam la ko defee kon Khady Sow Mojib yëpp ñu ngi lay jaajëfal ndax loolu da nga ñëwee noo xam ne Mojib yëpp nga ko defal Awa Ndiaye yow cotisé woon nga ñëpp dégg nañ ko kon bu Mojib wootee nga ñëw defaat ci sa xaalis yëkkati 250000 def ko si loolu sa bopp nga ko defal waaye jar ngaa gërëm Mojib dina la gërëm yow tamit kon jaajëf ku mel Ndente Bousso tam ci parti bi la bokk ci Mojib la bokk yónnee woon na 100000 francs loolu it faaw dañ ko gërëmee gërëm itam ku ñu naan Fat Sow joxe na 50000 Anta Mbaye ñu ngi lay gërëm ndax am na collègue
waaye ni ma lay gërëmee itam noonu laa gërëmee mboolem responsable cellule yi toog mboolem présidente commission yi toog ndax démb lañ doon def tey soog a ñëw tey def gi nekkul ci xaalis rek dañuy ànd ak seeni tànk njaboot yendu ci àll bi guddee te dara waral lu ko lu Pastef te Pastef gi tax ñu di ko def ak président Ousmane Sonko politique la naam waaye defe naa ne politique la bu ànd ak jaamu yàlla ndax lu Sénégal dem rek lañ bëgg Sénégal rafet rek la ñu bëgg am yaakaar ci président Ousmane Sonko kon yàlla bu yaakaar ji tas loolu nag ba ko yàlla dogalee jaare ko ci Bassirou Diomaye muy suñu candidat ñun ñëpp dinañ laxasu àndandoog nag suñu coordonnateur bi nga xam ne dañ koy gërëm di ko sant suñu Cheikh Thioro Mbacké naqari woo àndal ndax wax dëgg yàlla lii yëpp sax njàmbaar la koo àndal bu waaxuwul sax nga raw ko dem daal ñun ñëpp ñu ngi ànd ak yéen te liggéey bi rafet na démb ànd bi rafet na yàlla na gën a rafet te yàlla nañ ci am ndam lépp di mbégte kon suñu liggéey yéene woon nañ lépp loolu aji waaye ñun waa MOJIP li ñu dajale ñu ngi jébbale fii ci ab tàmbali 1 million 100 yi ñoo ko def si levée de fonds bi boole keeg nag ànd ak yéen ci campagne bi incha allahu rabbi ba jour élection lépp loo xam ne dinañ leen ko jàppale ci wàllu mu mën a doon xeebuñu sax benn sachet ndox incha allah MOJIP dina leen ko jàppale bu baax a baax a asalaamaaleykum wa rahmatullah sant nañ ñëpp gërëm ñëpp jërëjëf jërëjëf soxna Fatma kàddu yi am na solo mais jëf ji moo ëpp solo parce que dañu wax ne duñu fay mu ko wax di bàyyi jëf waa MOJIP wax dëgg yàlla seen taxawaay rafet na njëkkoon ak tey bépp liggéey boo xam ne Pastef ña ngi koy def rawatina Pastef Touba yéen a nekk ci kanam yéen a nekk ci ginnaaw ñoo ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di dugal nag ñi nga xam ne liñ doon wax ne Pastef dafa nekk parti xale ñooy bu ñu duggee rek lañ ko weddi muy ñi ñu waxe magi Pastef léegi da boo xoolee sax day mel ni waa magi Pastef ñoom ñoo gën a yanu combat bi que man nañoo yeewi waa MOJIP ñu may leen loxo waaw ak dégloo ñu may dégloo
waaw salaamaaleykum encore ñu may ñu dégloo quoi kon comme ni ñu ko annoncé woon léegi mu ngi passé ndax ay ndaw fi nekk ay mag nekk seen biir leen xelal leen dooleel loolu da ci am solo kon ñoo ngi jox soxna Diarra Mame Diarra Kagne mi nga xam ne moom mooy adjoint Serigne Moussa Faye mi nga xam ne mooy coordinateur départemental bu Magu Pastef mu wax ci Magu Pastef kon soxna Mame Diarra Kagne kaddu gaa ngi auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi sarax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli asalaamaaleykum mbokki jullit yi asalaamaaleykum mbokki taalibe yi asalaamaaleykum mbokki patriote yi maa ngi nuyu ñëpp di leen siyaar di jiital ci nuyoo bi nag suñu xalifa général sëñ Mountakha Mbacké Bachir di ko ñaanal gudd fan ak wér di dellu siwaat nag di nuyu suñu honorable yi sëñ Cheikh Thioro Mbacké ak soxna Mame Fatma Mbodj di indi nag cant sëñ Moussa Faye mi nga xam ne mooy le coordonnateur ma topp ci moom di coordonnatrice am ànd ak magi Pastef suñu trésorière ak suñu commissaire et compte tey nag di indi nag suñu asaka yéene di sant nag mboolem ñi muy CIPES ci suñu doom yu baax ñoo xam ne ñu am engagement lañu ak détermination macha allah yéen moom man mu xool ci yéen sax yaakaar naa ni dootul xam lu muy noppalu wala lu muy arrêté ndax nag gis nañ leen ci terrain bi muy guddi muy bëccëg yéen a ngi ci terrain bi dawu leen ci dara kon donc ñoo ngi leen di encourager te di leen wax nag bonne continuation feek dugaluñu suñu président ca biir palais ba amul taxaw amul noppalu di sant waa Modap ñoom itamit gis nañ seen taxawaay ci parti bi waa Mosik ñi ngi leen di sant di ci jiital soxna Mame Fatma Mbodj ndax nag moom nag Mbodj fara ko xool ci moom rek wax dëgg yàlla jàmbaar ngay doon gaynde ngay doon kon ñi ngi leen di sant bu baax ndax ba affaire bi commencé ba nëgën sii taxawuñu tooguñu noppaluwuñu kon luñ fi indi rek nañ xam ne sunu asaka yéene lañ ma dellu si waat nag di sant Madiaw mi nga xam ne sama doom la ak xan nag sama doom la ak xam di nit bu baax jiite CIPES te nag moom it tamit jàmbaar la joo xam ne yéen xale yi bu ngeen xoolee ci moom bu ngeen ci bañ dara suñu projet bii nag nañ ko tëyee ak suñu fukki loxo ak juróom-ñett te xam ne nii ndamul Sénégal la ndax danoo bëgg a tekki buumu njaam gi ñu gàll ci suñu ndodd bi dañ ko bëgg a dindi suñu doom yi libre Sénégalais population bi libre ci seen bopp injustice bi daw ci réew mi ñu dindi ko teg ko fële ku bëgg a faju ku bëgg a dund ku bëgg a tabax ku bëgg a samp kër nga samp kër ndax jeunes yu bari fi ñu toll tembe nii mar nañoo samp kër mais mënuñu samp kër ndax liy dox ci sunu réew mii sunu alal ji niy paacoo di ko yóbbu bitim réew ñu dagg buum googu noonu sunu source yi nga xam ne moom la am ci sunu réew mii ñu téye ko sunu biir réew mii di ko utiliser di ko jariñoo ndax suñu réew mi nag am na or am na zircon am na phosphate am na nag ci biir réew mi loolu nag li ñu koy may mooy nan takk sunu laxasaay gi bañ koo tekki tant que dugalu suñu président Ousmane Sonko ca biir palais ay jàmbaar lañu yoo xamante ay ñay xare lañu ndax bañ commencé levée de fonds bi ba diggum nëgën sii ku am dërëm indi nga ku am ñaar dërëm indi nga ku am junni am indi nga ku am million ngi nga defar ku bëgg a defar sam réew nag faaw nga def dara kon nag magi Pastef maa ngi leen di sant di ko tàmbalee ca Père Moussa ba ca kët mujj a dugg démb ñu ngi koy sant di ko gërëm ndax taxawaay bi rafet na torop xale yi nag maa ngi leen di gën a encouragé waat ñu gën a dugg ci terrain bi porte à porte ndax nag am na ci dëkk yoo xam ne war na noo takkaayu dem fa te dugal fa xale yi ñu def porte à porte wane sunu candidat bii di Bassirou Diomaye Faye ba ñëpp xam ko ndax nag loolu mooy actualité bi maa ngi sant ñëpp nag di gërëm ñëpp nag asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu som bi nu indi nag andi nañ sunu asaka yéene ndax indi nañ fi 1 million magi Pastef gàcc
gàcce ngaalaama mag Pastef ca kaw ca kanam waaw ay mag lañ ñoo xam ne ñu nag ñoo bëgg président Ousmane Sonko yemale wu ko dara maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatulah. ak xeeb ko de asaka yére rek xeeb nan ko waaw. Pastef rek moo ko. wàcc leen seen bopp di Pastef. yéen ñëpp kenn dafa ci toog kenn. waaw alors waaw may leen ñu waaw kon jërëjëf soxna Mame Diarra kàddu yi am na solo am na Pastef kon ñoo ngi lay sant bu baax a baax ci turu coordination Pastef Touba yëpp di leen sant di rafetlu liggéey bi di leen yeewi aussi di leen ñaanal tawfeex ak jàmm di leen sant bu baax di sant équipe bi nga àndal yëpp ak di la yóbbante nuyoo ci bu magi Pastef yëpp leen wax ne sant nañ leen gërëm nañ leen jërë ngeen jëf kon ñoo ngi leen di yeewi dalal ñi nga xam ne ñoom ñooy waa JPS baax na jërë ngeen jëf. waaw asalaamaaleykum encore une fois ñoo ngi dalal nag comme ni ñu ko waxee ni ñu ko annoncé woon léegi waa JPS ku wax waa JPS nag wax ay jàmbar ku wax waa JPS wax ne ñoo mën ci lépp ñoo mën ci sensibilisation ñoo mën ci terrain bi ñoo mën ci levée de fonds bi ñoo mën ci organisation. kon wax dëgg yàlla bu ngeen taxawee tey yéen li ngeen def rek ci terrain bi doyoon na sëkk li ngeen di def nii chaque jour ngeen nekk ci terrain bi dem def fat fépp def leneen ak leneen ak leneen doyoon na sëkk ci waaye du jëmu leen ci comme li ñuy wax doon soit pour la patrie seen lépp ngeen di joxe yéen a ngi joxe seen doole mais aussi tamit bu ñu laajee xaalis kenn du leen ci man amul benn levée de fonds boo xam ne mos na fee jaar ñu man JPS Touba des ci ginnaaw loolu nag dañ ciy sant bu baax le coordonnateur Madio Faye waaye dañ sant équipe bi nga xam ne ñoom la àndal ci njiital nag soxna bu Faye bi nga xam ne mooy trésorier bi ñu gis ko mu nekkoon terrain bi doon def collecte kon soxna bu la ñuy jox kàddu gi mu joxe seen liggéey bi nga xam ne JPS ñoo ko jox buñ paree tamit suñ jox suñu seex mu sant leen parce que seen liggéey dafa nekk lu spécial loo xam si ni il faut ñu jox le coordinateur mu def ay remerciements yoo xam ne da leen ko bëgg a def da leen ko bëgg a jagleel kon soxna bu Faye kàddu gaa ngi noonu moom dañ koy téye baa ma téye Assalamualaikum warahmatullahi Assalamualaikum warahmatullahi ñu ngi nuyu ñëpp kenn ku nekk ak turam ak santam di baalu àq ñëpp Cheikh Thioro di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm si jiital Madiaw Faye tamit suñu coordinateur tamit bu JPS ñu ngi koy sant bu baax a baax si ànd bi ñu ànd liggéey bi di sant tamit équipe bi ma àndaloon yëpp muy waa JPS ñëpp di sant tamit ku mel ni sama borom kër maa ngi koy sant bu baax muy Toumani Dembélé ndax wax dëgg yàlla tey fu ma toll rek moom moo ma fa toll
ndax wax dëgg yàlla bi ma nekkee si projet ba tey su na ma woon toogal tamit buntu kër ga du ma ko génn waaye su guddee fu mu guddi su ma ko wooyee mu ñëw ànd ñun ñëpp jël ñu kenn ku ne mu yóbbule seen kër donc maa ngi koy sant bu baax a baax a baax tey lu ma am rek tey moom lañ tuddee suñu bopp ñu ngi nii maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax di sant tamit waa JPS ndax laaj yombul chaque jour ma topp leen di leen laaj seen xaalis ñu am yéene am fierté di ma ko jox di ànd ak man tamit si liggéey bi sant naa waa JPS tamit ñi may àndal ñi wàcc si mbedd bi ñi si mbedd mi nekk si garage yi nekk si marché yi ñu ànd ak ñoom di liggéey suñu eggee da ngay gis romb nit sax laajoo ko mu daw topp la ne la Seydina Ousmane mu sell soo àndee ak moom day am yéene yëkkati xaalisam jox la ko xaw ma sax nu ma ko mën a expliquer ba dëgg yàlla maa ngi sant ñi si mbedd bi ñëpp ñu doon dem ànd ak ñoom di leen laaj seen xaalis ñu koy jox kon aw ma sax fi mu ne nii du ma mën ndax sama xol dafa sedd sant tamit sama groupe bii nga xam ne wax dëgg yàlla ñoom dañoo am seen liggéey ñu nekk ko suñu nawle ñëpp ñii ñi ngi dem seen i liggéey waaye tey koo si woo mu bàyyi liggéeyam ñëw ñii yor nañ ay borom kër ñii yor ñu ay borom kër am seen i papa am seen i yaay ngeen bàyyi seen i liggéey ñëw ànd ak ñun te amoo leen si benn dërëm añ sa doo leen ko def doo leen naan ndox kuy ñibbi yaay am sa paas nga paasal ko sa bopp sant naa leen bu baax a baax di sant ñëpp di sant sama doomu ndey ji maam Faati soo ko gisee gis ma foo leen ma woowee ne ma defal nangam fu ma ko wooyee mu bàyyi lam doon def dafa mel ni dama koo jur maam Faati mi dama koy lu ne laa koy wax maa ngi santaat ñëpp di sant Sénégal ñëpp di sant ñëpp jërëjëf di sant suñu doomu ndey ma jaw fay yal na la yàlla defal jàmm li nga bëgg yaa ko xam yal na la ko suñu borom tabaaki sëy yal na la ko suñu borom defal tey lu ñu am yow la lu ñu def yow la suñu asaka yéene rek lañ joxe ñun waa JPS joxe nañ 1 million 200 jërëjëf JPS moo man JPS moo ëpp doole comme ni ko Nabou Faye waxee wax dëgg yàlla buñ ñëwee aussi tamit sunu mag ñi nga xam ne ñoom la ñuy àndal ñoo ci jàpp am na ñoo xam ne daanaka dañ mën nañu wax ne ñoom magi JPS lañ ndax dañuy encouragé toujours di ñu xelal di ñu dooleel kon ñoo leen di sant bu baax a baax leen gërëm di jox aussi honorable député si Cheikh Thioro Mbacké mu sant waa JPS kon gars yi fi jaaree dëgg la sant ma leen message laa leen di jox sant ma leen message laa leen di jox waaw di wax asalaamaaleykum wa rahmatulah ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Yonent bi ñu ngi sant Serigne Touba bu baax di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha suñu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi loolu tamit di ko ñaanal kilifa diini ci réew mi yëpp di sant encore une fois coordination Pastef commune bu Touba yëpp ndax day mel ne bii mooy bànqaas bi fi mujjee jaar ndax su ma juumul musib jàll na léegi honorable député soxna Fatma yëkkati seen tur wax kàddu yu am solo magi Pastef jàll na léegi soxna maam Diarra Kañ yëkkati turam ci yëkkati kàddu ci turu Père Moussa Faye léegi nii la soxna Nabou yëkkati kàddu na nangam mais c'est la première fois nga gis ci coordination Pastef Touba banqaas yi nga xamante ni mu ëmb coordination bi yëpp ñu naan musib joxe na nangam CPS joxe na nangam magi Pastef joxe na nangam loolu nag day wane ne am na organisation bu fi nekk organisation boobu bu taxal woon lii du mën a nekk ndax tey jii bu fekkoon dañoo def levée de fonds rek ñu génne benn somme globale ne lii de Pastef commune bu Touba collecté joxe ko boobaa xel dina ci nax day ne ñii ana seen cellule yu bëri yu doon monté ñii ana bi ñu monté CPS kon dañ leen sant bu baax di leen gërëm di beral ak cant ak gërëm nag waa CPS su ma nee waa CPS du xaalis bi ngeen joxe moo tax ñu leen sant leen gërëm mais lu jiitu xaalis bi dafa am taxawaay boo leen taxaw moo opération Fatt Fépp bi ngeen ko taxawee ba léegi seen coordonnateur national muy maître nga Demba Touré daanaka duñ toog ñaari fan wala ñetti fan te wóowu ma ne bi ma taxawalee opération ba léegi commune bi ci gën a man wala département bi ci gën a man département Mbacké la kon loolu du jaadu ngeen wax ba jóg te sant ma te jotliwu ma cant ak ngërëm googu yëpp mooy wax nag benn boo leen góorgóorlu war ngeen mën a gën a góorgóorlu fukkam ndax bu ñuy wax élection ay ndaw ñoo war a taxaw pour sécuriser vote bi su ma nee ndaw nag ñun ñëpp dañu dugg ci biir ndax man temps normal CPS laa war a bokk kon man membre laa ci CPS kon dama cee gis sama bopp baax a baax ci taxawaay ci engagement bu may gis seen message yi wa ila may gis seen photo yi ci àll bi man sama yaram day daw ndax damay xam ne politique ni ñu ko doon defee ak léegi dafa xewi ndax bi may ñëw léegi ci levée de fonds bi maa ngi dañu teg ay car ñu solal
tey contrairement bi moo am yéen ñi fi ñëw ñëpp kenn joxu leen paas contrairement bi ngeen ñëw da ngeen a génn seen dërëm ak seen ñaar dërëm joxe kon taxawaay boo leen mën a am war ngeen mën a yokk fukkam te xam ne fi ñuy xaar mu ëpp doole foofu li ngeen jot a weesu kon na ba encore une fois ñu ngi leen sant ci turu coordination Pastef Touba bi yëpp amuñ mooy mën a yëkkat sax pour sant leen gërëm leen ndax ñun li ñu waroon def dëgg-dëgg yéen ñu koy defal tey buñ dee mën nekk Dakar wa ilaa ñu mën toog suñu kër duñ génn suñu xel dafa daal ci liggéey bi ngeen di liggéey ndax fuñ mun dem yéen ñu fay defal luñ mënta wax yéen ñu koy waxal kon ñu ngi leen sant bu baax a baax di leen gërëm te xam ne parti bi fier nañ ci yéen ñun waa Touba am nañ fierté rëccu ñu woon li ñu taxawale si PS bi rëccu ñu woon li ñu doon jiitale Madiaw ci seen kanam ndax dañoo def lu ne pour mu jiitu pour ngeen topp ci ginnaawam tey jii bu taxawoon beneen taxawaay dinañu gàcceel mais liñ ko doon sonn pour mu taxaw xamoon nañ taxaw ndax li ngeen def ñun gis nañ ko bu baax a baax a baax di sant ñëpp di gërëm ñëpp du ma tudd ay tur mais ku ci nekk xam nga la nga def di leen soññ nag ngeen gën a yokk taxawaay bi te xam ne élection yombul buñ élection ba ci suba ga daal yéen war ngeen a mën a génn 18h ngeen taal seen oto ñu civilé ci Touba te xam ne Touba moom benn parti bi fi war a am mën a am 1% te coalition Diomaye président bi amul nekk fi amul kon war ngeen mën a góorgóorlu ba suuru élection yi ginnaaw bi ngeen xëyee dem voté ji ba pare ngeen bañ a jóg ci centre de vote yi comme ni ngeen ko defoon ci élection législative yi ndax élection législative yi man bi ma xëyee def tour de centre heure bu ma essayé dina fekk waa CPS ñu taxaw ci buntu centre yi ba nit ñu tafee bureau de vote yi ne résultat yi mi ngi nii kenn jógoo fa woon taxawaay boobu ngeen amoon ci législative nag présidentielle yi moo ko ëpp enjeu fuuf ndax présidentielle yi affaire génération la ndax réew mi boo gisee niñ ko taylee tubaab yi boo gisee lobby yi fi nekk nga xam ne mu duñ fukki nit ak juróom jël suñu alal tëdd ci war naa tax ku ci nekk nga xeex ba dee tey ji ana ñaata nit ngeen doon àndal tey ji ñu ngi ci yoon Nicaragua bi de Amérique tey CPS boo ko joxoon day mel ne lu wéet am na seen i morom yoo doon àndal tey ji ñu ngi ci yoon Espagne bi ñuy fàtt nañ ci àll bi kon yéen a war a gën a góorgóorlu taxaw takk seen ndigg bañ a nelawati bañ a lekkati bañ a naanati ngeen def ko ngir seen rakk yooyu mais ngeen def ko ngir Bada Ndiaye mi ngeen xam ne tey ji bu heure bi amaan kenn du ko mën ci combat bi kon tey buñ defee bañ naan détenu politique yi nekk ci prison de Rebeuss joxe nañ 3 millions ñi nekk camp pénal joxe nañ 1 million ñi nekk Mbour joxe nañ kon projet bi ëpp na politique lii affaire génération la te ndax ndokk yàlla na ba ngeen ko xamee ndokk yàlla ba ngeen ko xamee du ma toog ñaari fan ñetti fan te jotuma appel bu jóge biir réew mi wala bitim réew di sant ak gërëm taxawaayu CPS département Mbacké vraiment Sénégal yëpp fier nañ ci yéen mais ñun ñi nga xam ne ñoo ne seen kanam ñun ñoo gën a fier ci yéen boo leen amoon beneen taxawaay di ngeen ñu gàcceel ndax CPS bi gënoon a jafee taxawal mooy CPS département Mbacké ndax kenn nangul woon sa morom yirif la kon musiba la woon ñu taxawal ko ngeen tëdd nelaw kon taxawaay bi ñu doon xaar ci rek mooy taxawaay bi ngeen amee du ma leen sant nag te demuñ le 25 février ci 18h bu lay xam ne li ngeen doon taxaw mata ngeen ko wala matewu leen ko ñàkk fay nag mënut a passé nga tabax sa kër ba mu rafet nga nangu nit di ci dëkkewaat kon kër gi mooy palais nag kenn waru fa dëkk 2024 ko di ba Seydi Diomaye Faye asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh loolu la amoon ci kàddu gi sant waa si kasi waaw asalaamaaleykum Madiaw Serigne May waaw
ngeen ñëwaat non li ngeen ñëw ne la vraiment may ñu dégloo tuuti rek kon ñu may dégloo tuuti ñu àggale kon ñoo ngi remercier bu baax waa JPS yi nga xam ne ñoo fi jógee taxawaay bi am na solo gis nañ tamit message bi nga xam ne moom lañu le coordonnateur mooy war a am le 25 février incha allah dès le premier tour ci biir loolu nag ci la ñuy dalale koo xam ne ñu leen ko présenté muy Serigne Moustapha Diouf Lambaye mii nekk suñu wet moom la ñu bëgg a jox kàddu gi nekk patriote nekk jàmbaar nekk aussi gaynde nekk xeexkat kon Serigne Moustapha Diouf Lambaye moom la ñuy jox mu yëkkati kàddoom feeñal aussi comme ni ko ñëpp waxee rek ku nekk li ñu fi joxe rek sa askan yéene la participation yi nga xam ne nit ñi joxe nañ ko yëpp seen askan yéene la ndax ne naka jekk dañu doon participer te dañu aussi. xool ko ci sutura ba defe ko ni mu ko bëggee di ci teg aussi le président Ousmane Sonko waaw di wax ne li ñu dese mooy li ñu gën a tële ku ne xam na ne lu dëgër mën nañu defar lu am qualité mais des fois finition mooy des te finition mooy woykat bi nee na bàgg war na mbaam lu waaye doo jaay léegi mu lam bët waaw ñu war a des ci loolu ñu ne dañuy defaat ay recours ak yu mel noonu damay joxe sax ñu gis 1 million ba ndax versé wu li ma jubloo foofu rek fii mokk na li fi nekk lépp waat sa kër woote ba pare nag delluwaat sa kër mooy bay sa gerte ba mu ñor nga bàcc ko jëri ko bàyyi ko ca tool ba ñaari mburi ban yëpp xar ko jël wenn dugal ci morom ji jël ndambe 200 def ci sëñ bi fay soo paree wut ko potu ndaab café woote ba pare delluwaat sa kër mooy wut sa or ba mu nga teg ko ca mbedd ma ab saay-saay jaare fa jël ko parce que nag tey li ma ciy wax képp koo xam ne yàlla poussière bi daa jóg foofu jaxasoo na li nga moom doo ko yàq kon bu kenn xeex bu kenn xuloo li ñu xewal fi mu ne nii daal wut jàmm te di ko wax ba xeex jotee xeex nan lépp lu jot bi ñu fas yéene nag balaa 10 heures incha allah rabbi ñu ne wéew le président Ousmane Sonko kon maa ngi nuyu. jërëjëf sëñ Moussa sànni pëli xeer ndax Sénégal fii dafa xaw sensible léeg-léeg boo waxee rek dañu am nu ñu koy fiyee waaye moom séeréer la moom mooy buuru pëli moo tax sañ na leen a wax lu ko neex te it njuufeen la moo tax mu wax ci mburu ban kon ñoo lay sant bu baax di la gërëm kon waaw kon dañuy jox Serigne Assane Mbacké moom tam ngeen xam ko kenn leen ko présenté muy jàmb kàddu bismillah si asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu mbokk internet yi bu baax a baax di jiital ci nuyoo bi le coordonnateur Serigne Cheikh Thioro di ko ñaanal yàlla sunu borom mu may ko ndam ndax boo jiitoo moom yan bi lay diis waaye yàlla na sunu borom oyofal yan bi di la siyaare bu baax a baax di siyaare ñi nga àndal liggéey bi yëpp ndax buñ ci tuddee Mansour rek mën nañ tudd nañ ñëpp di nuyu Pastef ñëpp bàyyiwuñ kenn di nuyu sëñ Moustapha Diouf Cheikh Bekam Cheikh Thiam soxna Fat Diop mi ñu jigal tam soxna Adama Diop ñëpp daal ku lim Diop di sant bu baax a baax ci seen engagement ak seen gëm-gëm ak seen conviction ndax lii dafa nekk loo xamante ne sunu yëf la sunu moomeel la kon cant googu rek la ñuy jël rek maasale ko ci képp koo xamante ne patriote nga bëgg nga lu baax di soññ nag sama mbokk patriote yi ñun ñëpp ñu man koo nekk benn booloo ndax fii ñu jëm xajaloo duñu ko may réeroo duñu ko may waxante lu ñaaw tamit duñu ko may liñu ak fépp fu ñu ne ñu dem leen fa ak lépp lu ñu wax nañu ko def te incha allah rek fii ci Touba ñu taxawaay bu am solo fii ci Touba ñu stratégie trop ba kenn duñu mën a diaboliser nañu ko def parce que noonu yi taxaw nañ pour diaboliser ñu kon nag nañu mettre loolu bu baax a baax ñu def campagne boo xamante ne dinañ fi gagné à 100%. képp koo xamante yaa ngi fi nekk di fi woote woo beneen parti ak parti bu mu mën a doon maa ngi woo askanu Touba di woo askanu Mbacké di woo département bi ak région bi
képp ku fi ñëw di leen jox xaalis wala mu leen nax wala mu naan leen lii ak lii lañ leen jox lekk leen ko yéen a ko moom seen xaalis la bu woote jotee nag ngeen wootee. Fat Diop soxna Fat Diop ñoom dafa am loo xam ne jotoon nañ koo collecté ñu bëgg koo jébbale kon soxna Fat Diop. waaw loolu tax non sooy dafay yàgg trop lii fa yàgg moom sooy dafay yàgg trop. non micro yi du dafa ci ñëpp mu tee waaw ko dugal man téléphone bi de muy joxe li nga xam ne ñoom lañ jotoon a collecté. waaw asalaamaaleykum maa ngi nuyoo di ziar. fa yomb waaw lépp yomb na liggéey bi joxe bi ñi joxe ñi ngi leen di sant ak ñi joxewul te bëggoon joxe ñëpp ñi ngi leen di sant Oumy Digal ak Kumba Fall di leen ñaanal jàmm di wax jërë ngeen jëf wasalaam. mi ngi nii waaw li ñu jotoon daje mi ngi nii waaw. waaw jërëjëf soxna waaw salaamaaleykum. benn groupe boo xam ne ay sympathisants ñoo fa daje ay sénégalais ñoo fa daje gis seen bopp ci projet bi nga xam ne moom mooy projet yëpp lépp loo xam ne parti bi war na ko ñoom dañ ci dugal seen loxo seen groupe WhatsApp boobu si bismillah. Sénégal bi wóor lépp duñ ko laaj kenn ci groupe bi lañ koy dajalee groupe bi nag bokk na tamit dañuy def ay social lépp loo xamante si ni ku ne ci groupe bi nga am loo xamante si ni lu la gaar la waa groupe yi dañ ci jàpp di wax de groupe daal doxin wi rafetlu nañ ko lool di sant nag délégation bi nga xam ne ñoom la traduire texte français ci wolof mooy moo nekk nii toog ak sëñ Modou Mbaye Guèye moom it patriote bu engagé wala ndeysaan moom it moo ngi nii toog kon ñii laa àndal bu fekkee waa moom it ku taxawaay bu ràññeeku la am ci groupe Set Sénégal bi ak Xaadim Dia ak Serigne Saliou Diakhaté moom it ku engagé wala ndeysaan taxaw ci liggéey bi di sant moom mooy montage ci vidéo yeeg yooyu noonu ak Mamor Fall nekk Côte d'Ivoire ak Modou Habib Diop kon ñii ñooy waa bureau Set Sénégal di wax nag Serigne Cheikh Thioro ñun depuis ba yëf yi commencé ak léegi ñu ngi ci waaye dafa ne mbirum xaalis la te yow yaay coordinateur bi yow yaay porte mi nga xam ne ñun lañ la yow lañ ñu booleel fii ci département bi moo fi nekkal président Ousmane Sonko kon nag li ñu doon dajale mi ngi toll ci 535 000 waaw loolu nag ñii nañ ci ñoo xam ne sax ay 200 la ñu la nga am
te projet bii nga xam ne moom lañ yor ndax depuis février daaw ba léegi am liggéey defuma ko parce que suñ place yi fa ñu nekkoon ñun place yëpp lañ toj ñun ñu newoon si côté marché bi kon depuis boobaag lay xam ne mi ngi bëgg a yàgg ñii nag wóolu ma jël seen xaalis jox ma ko waaye damaa xam ne nag comme ñu ñu dajale lii ne instant bi faw ñu tabax réew mi kenn ku nekk mën a am liggéey mën a gis sa bopp ci réew mi Ousmane Sonko nag yaakaar lañ am ci moom gannaaw ba nag ne am na leneen lu ñu xaar siñ kanam di wax ne yéen kilifa yi élection yi nga xam ne ci lañ jëm premier tour lañ koy gagné waaw loolu na ko ñëpp def seen bopp parce que leen di génne mooy le 25 février ba ñu jëm ci histoire ñu ngi leen di doog di présenté projet bu mel ne projet PASTEF démb rek damay seetaan ki nga xam ne yéen ñëpp xam ngeen ko muy jëwriñ Ndiassé muy wax ne Ousmane Sonko dafa nekk nit koo xam ne suñu borom daf ko teg ci martaba boo xam ne bu martaba yonent jàllee moom moo ci topp muy martaba siddi nit ku dëggu nit ku sincère kooku bu yonent jàllee yow la ci suñu borom teg ndax suñu borom dafa wax ci alxuraan ne minan nabiyyiina wa siddiqiina wa shuhadaa bi mu limee yonent yi ak siddiquun la ci teg mooy taxaw ci histoire politique gu Sénégal ñii di wax lii ñii di wax laa di layam-layami mu taxaw ne musuma sàcc dërëm jëwriñ Ndiassé mu ne loolu doy na programme loolu doy na bilan loolu doy na projet musuma sàcc Sénégal loolu kese moo ko manqué muy nit ku jub Sénégal loolu kese moo ko manqué projet yi bari na projet yoonu yokkute jaar na fi projet assise nationale yi jaar na fi mooy projet yu baax waaye li ñu manqué mooy ak njub li ñu manqué mooy volonté loolu nag moo nekk ci PASTEF moo nekk ci Ousmane Sonko moo nekk ci Bassirou Diomaye Faye moo tax lii dañu lim na ci ñenn jërul ñu ciy jaaraat ngir guddal ndax jotaay bi laajul loolu seet Sénégal bi wóor la kàddu yi rafet na ak sëñ bi waas nation PASTEF Touba yëpp bu wóor numéro 1 numéro 2 ñoo ngi leen di sant bu baax leen gërëm leen wax liggéey di leen sant waaw c'est possible xool ko waaw gaabu na waaw macha allah délégué médical département Mbacké waaw mën naa xaar après ñu dugal ko mën naa xaar après ñu dugal ko ñàkk ma xaar après ñu dugal ko ci Mor waaw Mor Ba waaw asalaamaaleykum encore ñu wéy liggéey bi ñu may ñu rek ñu wéy liggéey bi ñu war a dugal soxna Awa Seck mouvement des handicapés muy manaf moom itam ñu am lu ñu def ñu war koo jàllale fii ñu war a jox soxna Awa Seck kaddu gi mais laata loolu ñu wax leen ñu annoncé leen somme provisoire jamono ji ñu toll nii li nga xam ne moom la Touba collecté gul ñu ngi toll ci 14 millions waaw jamono ji PASTEF Touba amagul nag 14 millions provisoirement kon ñu wéyee liggéey bi jox soxna Awa Seck mi nga xam ne moom mooy coordonnatrice nationale bu MANAF. jox taala
Awa Seck enregistré wala. takk ci Awa Seck. micro bu zone bi dama ci bëri micro bu moom. jox la micro bu zone bi léegi. dama koy dégg. déet bële bële boo xam nga son. boo ko ci pare. boobu waaw. am bi. C'est bon pour les images. Asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu di honorable député sëñ Cheikh Thioro honorable député Mame Fatma ak le coordinateur départemental Ahmadou département de Mbacké bi patriote yi département bi yëpp ñu ngi avant tout nag la mais xam nañ ne gëmuñu le président Ousmane Sonko dañ ko wóoru mais projet bi la ñu gëm tey lii tamit firndeel na ko tey ñi ñëw lii dynamique bi nii nag buñ ko wàcc ci démarrage campagne yi buñ ko wàcc ba le jour J incha allahu rabbi sëñ Cheikh Thioro Ahmadou Lo tey patriotes yi ñu ngi leen di wax ne ñun ñëpp ñu ngi seen ginnaaw liñ leen di ñaan ni ngeen di yaatal ci liñ dinañ ca dem man nag dama fi nekk en tant que militante Pastef mais en tant que membre MONAF le mouvement national des handicapés patriotes nga xam ne je suis la vice coordinatrice gaa defaguñu assemblée générale mais ñu ngi def liggéey bu am solo mais sëñ Cheikh xol yëpp sedd na tey président Ousmane Sonko bu dellusiwaatoon fii du ngeen defar seen taxawaay bi macha allah rafet na lii nag c'est bien beau ñun ñëpp ñu jël suñu xaalis def ci xaalis bi mooy defar campagne mais arme de guerre bi dëgg mooy lay carte électeur ku jëleegul na dem jëli ku ko jëli na ko garde jalousement rek laa wax nga denc ko fu denc eggul ba le jour J bañ a togg añ sax une belle victoire au soir du 25 février incha allah. ok Moustapha Gueye. ñu ngi ci seen ginnaaw rek incha allah. moom bi seen ginnaaw. jërëjëf kon soxna Awa Seck mi nga xam ne moo fi jóge léegi nekk coordinatrice ak message bi mu lancé pour kon nag dañuy jox si Ibrahima Ndiaye mi nga xam ne moo fi représenté délégué médical yi mu yëkkati kàddu si Ibrahima bisimilah kàddu délégué médical Touba ñu am nag benn amical bu mën naa wax ne bees la mais du bees parce que amical boo xam ne la day regrouper tous les délégués médicaux mais en même temps aussi day regrouper pratiquement toutes les sages-femmes les infirmiers ak daanaka médecins yu jeunes médecins yu bare déjà permanence il faut ngeen dem fekk ko fa moo tax ànduma ak quelques médecins ak quelques sages-femmes loolu moo tax man kese ma ñëw ma leen di xamal ne amical bi bees na mais ñun beesuñ ci parti bi ndax sama papa impôt la nekkoon impôt et domaine moom ñoom Ousmane Sonko ñoo doon liggéey mu ne ma demal rallier ko Babacar ma leen donc coordinateur ñoo ngi lay sant di la gërëm dañ lay seetaan dama lay topp ci man mii la man maa tuddee sama damaa ree ma ne la dafa rafet rek di rafetal ab mbàkke bu toogee ma ne bi ne du ma sëriñ ak sëriñ bu politique danañ ko saaga danañ ko wax li xëy na mooy tax muy dalal xelu taalibe pour buñ ko waxee lu métti du ñu métti loolu dong la sa woyof boobu maa ngi la ciy sant di la gërëm di la wax ne ñun daal ñu ngi lay ñaanal yàlla gudd fan ak wér waaw salaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf ok jërëjëf sëñ Ibrahima jërëjëf sëñ Ibrahima Ndiaye mi nga xam ne représenté moo leen fi représenté indi fi aussi somme 50
léegi médicaux yi ñoo ngi koy sant bu baax di ko gërëm rafetlu kàddu yi kon chargé massification nekk aussi fële ca gaar ba wala marché Mame Seynabou Ndiaye doon def collecte kon sëñ Moussa Mame Seynabou Ndiaye. asalaamaaleykum mooy ci président bi ñu ngi leen sant bu baax a baax di rafetlu bu baax a baax jotaay bi tam seetlu ni xëy na am na ñoo xëy ni ñoo ñoo doon collecté xaalis bi ak ñi nga xëy ni def nañ ci seen xaalis comme ni ko mbokk bi étape yooyu yëpp jeex na léegi benn combat rek moo ñu dese muy élection bi mooy li ci ëpp solo nag